lolu nga wax deg na ko bu bax ne waye dama bëgg xamal ni le premier ministre Amadou Ba parce que man dana jaar ci turum Touba dafa am ay réalité yu fi nek muy réalité yu am solo tay japp na ne bo ñëwé ci dëkk di premier ministre tous les sénégalais dafa am benen doxalin bo xamne dang ko wara doxé xamne citoyen simple rek ñëwul ci dëkk bi japp na ne tay bi mu joggé ci Serigne Moustapha jaaduna nga dem ci porte plateau ko kenn naqatlu ñepp rafetlu nañ ko mais la ci dess japp na ne waron na gëna mëna rafetal jaar ci Serigne Sid mom Serigne Abdoulaye nak moy deuxième khalifa sénégalais mouride joggé fa jaar ci Serigne Aboum Serigne Fall waye nak gis nañ ko mu jaar ci kër yo xamne dafa melne mbubum premier ministre miñ ko takal daf ko tegg tegg ne koku nak duñ ko rafetlu en tant que talibé en tant que mouride parce que japp na ne bu yagge ñom seen bop da na gis ne ñom mom premier ministre sabotage la ci djubbi parce que musuñu ko gis ci adina mu yëkëti tankam tek ko Serigne Abdoulaye musuñu ko gis mu yëkëti tankam tek ko Serigne Fall Serigne Aboum Serigne Fall musuñu ko gis mu yëkëti tankam tek ko ci benen seppu Serigne Touba kon koku dafa melni liñ ko denk dafa dis ci mom wala atanuko wala xamu doxalina wala mu ñak ay conseil waaw wala mu ñak ay conseil kon nak japp na ne warna sansé doxalinam bu baaxa baaxa baax ndax yakarna nit mom suy ram wan la beut bu xonk japp na ne bu deme ba jotté lamuy wut beut bam lay wan tan du xam nu mel kon ñun war nañu xolaat suñu bop rawati na sénésu Touba parce que Amadou Ba bo gisé ni mi doxalé deug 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 borom barké rek ko ñor waye sénégalais lambday ñi sonu nek ci dëkk bi japp ñu ci dara xaru ñu ci dara yoru ñu dara intéressé wu le du len li jënd sax Touba nak am rew la ku japp ne Touba gox bu ndaw la yaangi nax sa bop mom nak dafa japp ne Touba mom gox bu ndaw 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 la motax bu fi ñewé li jënt bu len sax dugg kër gi gën dugg kër gi duggaat kër gi daana paré na ci koku yaakar na defuko kenn bopam la koy def bu japp ne mouride yi yaakar señ mën leen nax mom bopam lay nax doxalinam ñaawna doxalinam musta rafet ñimo andal ci mën liñ ko conseil bu féké doxalin bobu lay la continuer ñom ñi ñaawlu lool parce que nak yaakar na bo duggé tim dëkk da nga wara xol dëkk bi da ngay dox bu baaxa baax bu féké sam xel tim dafa nekk ci laaju rew war nga xol doxalin ba ngay dox moy lan waye Amadou musta yëkëti ci kaddom benn kaddu gu ñi gu genn go xamne tay jëmele na ko ci Touba ngir sénès bi wala sénès bi am ci mom yaakar yaakar na lool duñ ko rafetlu parce que biñu sétane image bi gis nañ kenn sax ci watam diko dey nako Serigne Moustapha moko yabal ci bëreeb bi mu nekk non c'est pas vrai lolu amul Serigne Moustapha yebul ko benn bëreeb mo tan bëreeb ye ko neex mu dem fa xol bëreeb ya nga xamni neexu ko mu sappi len mo sappi keur Serigne Blaat ñu wax ko sappi keur Serigne Fallu ñu wax ko sappi keur Serigne Abdou Khadi ñu wax ko sappi keur Serigne Saliou ñu wax ko parce que dañoo nakari en tant que premier ministre tous les sénégalais bo ñëwé ci rew da nga wara doxal rôle premier ministre mais rôle citoyen kessa la doxé parce que nak na xamni du président de la république kon yakarna warona defal ni doxalinam xol bu baakha baax fi mi tek tankam lol dal lañ amone ci liñuy wax inshallah bu magal gi jalle dañ ci gëna andi ay leral yo xamni dañ leer ci bop sénégalais yépp xamni Amadou Ba doxalinam bir Touba rafetou Moustapha Touba intéressé wuko dafa munte ñak baña ñew rek motax bam ñewé da ko gattal lol xol fa ko neex mu dem fa ñata dess mu ni ñi samay non lan duma jaar seen kër koku nak yakarna faaw ñu leral ko mu dugg ci bop mourid yépp bubu ci bop sénès bi nga xamne ñom sénès bi intéressé wu len faalé wu len téggu len fenn